asalaamaaleykum wa rahmatulah gars yi avocat Sonko la maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp gars yi démb dama gis benn vidéo démb ma gis promoteur bi ñuy wax Baye Ndiaye mu def benn kii mu ne làmb ji bu ko nguur gi jeexalee 19h wala ñu jox benn mbër victoire bi disqualifié ki ci des danañ gis lu raw la xewoon Batala Joola ma ne ko yow Baye Ndiaye xanaa yow da ngaa jàpp ne Macky Sall moo ne ci bopp réew mi ba tey la Baye Ndiaye yow li nga umpule moo bari gis nga ñi ne ci réew mi fi mu toll nii faale wuñu kuy menacé ak benn dof buy wax yéen da ngeen a réew ba dof yéen famille Aziz Ndiaye boobu du ma tudd seen papa nit ku baax la mais yéen boo yooyu da ngeen a réew ba dof te man xamul leen tax a réew loolu laa xamut seen làmb ju bon ji tax ngay menacé ay état nga naan ay la xewoon Batala Joola bu boobaa tamit liy tooy ci yow lay jóge ak ñi ko bëgg a xewal liy tooy ci yow lay jóge ak ñi ko bëgg a xewal bu gisee bis bu état nee lamb ji heure sangam lay jeex moom lay neex rek mu prolongé la moom lay neex mu dakk xam nga loo waroon def boo dee nita nga négocier nga jéem a ñaan ñu yokkal la sa dat ndax lamb ji man bëgguma leen man bëgguma leen yéen waa ahlu lamb bëgguma leen waaye lamb ju mag la lu waaye man di wax lamb ju mag la lamb bi Tapha Tine ak Balla Gaye 2 lamb ju ngand la li nga war a def mooy négocier ñu jéem leen a yokkal seen temps mais waroo faa nekk di xuppaate ak nga naan da ngay nappaate koy napp Ousmane Sonko koy napp président Diomaye koy napp le ministre Augustin Tine la xaw ma moom ngay napp Jean-Baptiste Tine moom ngay napp mais amu naan la xewoon Batala Joola lay tooy ci yéen lay jóge yéen waa ahlu làmb kon ma ne nga yam tey nga yaru xamadi nga torop ta réew waaye man xamul tax man mbëri daal mbëri dañuy ñàkk xel ba promoteurs yi léegi dañuy ñàkk xel yow làmb la fan la làmb toj lan la làmb apporter Sénégal yow ba nga war a taxaw di menacer naan ay buñ ko dakkalee wala ñu disqualifié benn mbër la xewoon man booy réew nañ de booy sàcc yi réew nañ yéen waa njaayeen yooyu laay wax yéen ñëpp xam nañ leen ay dileer ngeen ay sàcc ngeen ñëpp xam nañ leen alal ju setul rek ngeen yor xam naa dina am ñu dugg fii ne ma da ngaa soxor waaye maa tey waaye dañu cee boole réewande ak arrogance boo xamante ne nii mais yow état ngay menacé yow suñu gouvernement ngay menacé mais Baye Ndiaye yow xamoo sa bopp de te xamoo sa xeetu mbabal billaahi xamoo sa xeetu slip kenn waxu la sa bopp man mi nag maa lay wax sa bopp ku réew nga laa la wax ne tey yemaate laamu jooju dañ ko war a annuler sax ba xam loo ci man laamu jooju dañoo war a bàyyi ba suba ba nga xëy teg say baas ak say sees ak say yëpp ñu annuler laamu ja ba xam loo ci man réew mi Macky Sall nekkatu fi de Macky Sall dem na Macky Sall mi ngeen daan menacé di ko napp wala ngeen di ko xuuxal di ko doxal ay sale boulot ay affaire Macky Sall nekkatu fi dem na yoonam ma nga ca Maroc ma France réew ma fi mu toll nii ka fa nekk le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la tudd son premier ministre c'est président Ousmane Adjuma Sonko dégg nga na leer Macky Sall dem na yoonam xamal ñi ngay menacé laa la wax yabaate nga torop